xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Moustapha Diop nekkoon fi ministre chargé du développement industriel et des petites et moyennes industries ci régime président Macky Sall boo moytuwut ci semaine bi ñu jëm dinañ daal di muri malaanu kiiraayu député bu mu daal di am biir assemblée nationale. lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne juge d'instruction bu nekk pôle judiciaire et financier moom moo daal di sàkku ci ministre de l'intérieur bii di Ousmane Diagne ngir mu daal di sàkku ci président de l'assemblée nationale bii di El Malick Ndiaye ngir mu daal di tàmbalee procédure ngir ñu daal di muri malaanu kiiraayu député bii di Moustapha Diop. lu sabab nag juge d'instruction bu nekk ca pôle judiciaire et financier daal di sàkku ngir ñu daal di tàmbalee procédure ngir daal di muri malaanu kiiraayu député bii di Moustapha Diop moom mooy que ne dañ ko daal di tudd ci scandale bu toll ci 700 millions de francs CFA te ci scandale boobee kii di Tabaski Ngom di ancien directrice bu Trésor moom moo daal di jiiñ kookee di Moustapha Diop que ne daf ko daal di leb xaalis daal di koy leb lu tolloog 700 millions de francs CFA ginnaaw bañ daan amal élection législative anticipée ci réew mi di Sénégal. waaye nee nag ginnaaw bañ paree élection yooyee daa sàkku woon ci kookee di Moustapha Diop ngir mu daal di koy delloo 700 000 yi nga xam ne da ko tibbi woon ci caisse trésor public kookee di Moustapha Diop da ko doon daw bañ koo rembourser xaalis bi. li ni mel nag daal dinay sabab ñu daal di teg loxo Tabaski Ngom waaye tamit li ni mel daal dinay sabab ñuy waaj a daal di commencer procédure ngir daal di muri malaanu kiiraayu député boobee di Moustapha Diop. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.